ndax xam ngeen ñu bari ñoo xam dañoo judduwaale yoon ndax xam ngeen lu bari lu ko waral moo tax si salaam mu jaarum kenn moom lu kenn du wax mbuur yu sori lay loqati déglu bu baax yow mi jigéen di sëy di aaya sa bopp sa borom kër bés daa am si bàyyi Cheikh Thiam Gosaas nee na bés fajar njaareem kër ga daa am ndaw soo xam ni daa ñëw ci kër gi njaareem fekk sëñ bi toog ci ëtt bi dañuy tëll rek sëriñ bi ni ko moo yow sa nguur ak doom gi de moo ngi def ci sa doq gi ndaw si ni ko effectivement loolu sax moo fi indi sama doom gi daal daa dañ ko may soxna waaye mënu ca dara waaw léegi nag sëriñ bi ni ko waaw ngóoram gi moo ngi def sa doq gi ndax li ko waral mooy da nga doon aaye sa bopp sa borom kër kon ngeen mën a xam ni aaye sa bopp sa borom kër képp koy daan def na nga ko bàyyi bés suñu Ibrahima ñu ngi ci témoignage yi wax na sëriñ bi dem na ci ab dëkk gis jenn jëm mu taxaw boobu aw xew la woon sax mu joxoñ ko ni ko yow mii laay waxal mu ne ko waaw sëñ bi ni ko may na la dégg nga ñett alxayri am nga ñetti soxla daataa fi waaye mënoo ci dara li ko waral mooy sa nguur gi moo ngi def sa doqal ndey li sa maam sa ndey sa wajuru jigéen sa ngóor gi moo ngi luma ci doqam gi moom daan aaye sa baay boppam sëñ bi nag xamal ko ni ko sa baay nag moom faatu na waaye bu sa wajuru jigéen demee ci xabrom ba am lu mu ko digal bu ko defee digga joraa sa nguur ba mu demee wax ko ndeyam ba ko ndeyam defee jëmu jot tey ji am na ay doom ba jaboot kon yow mii di aay sa bopp sa bopp ko na nga ko bàyyi yow mii nga xam ni dangaa judduwaale ak yow mënoo nga dem fu ne fi xam ne gis sa wajuru jigéen amaana nga laaj ko bu fekkee daan def yooyu mu dem jéggul sa bàyyi bu ko defee suñu borom mën na laa dimbali di wax ni la alhamdulilahi rabbil alamin ba tey ñoo ngi fii ci Ndéy seen mbokk Adama Salam di mardi le 16 mai 2023 tey topp mag ñi nekk fii ci Ndéy daan fekk jataayu Seydina Alassane Salam ginnaaw bi ñu jugee ci Serigne Mbaye Gueye ñoo ngi fii ci kër sëñ Sele Gueye di ko laaj ci topp mboorum Seydina Alassane Salam moom it daan na fekkente ak Serigne bi fii daan na ko bés ci teewaayu Serigne Moussa Faye sëñ Alim Badara ak Serigne Moustapha Yaali ba tey ak Serif Assane Fall mi nga xamante moom lañ jaar ba dugg ci dëkk bi di sët ci maam Seeraayam Fall di sët ci sëñ Amdi Xadi Fall di ko baax di ko ñaan sama yàggal ko te wéral ko bismillah. waaw ne bés ngeen ko bés nañu ko tëdd nañu di ko bés booba ay tuut tànk lañu mu woonu nu toog wër ko nii mu wog mbubbam nii am na benn liggéey fii mu ne ku ko gis sa yaram aramal na sawara est-ce que nu di ko bés loolu am nañ ko ci moom alhamdulilah yàgg na ak sunu waajur lool nag est-ce que xam nañ ci moom lu bareetim est-ce que waaye nitu yàlla ku kéemaane la ku kéemaane la sëñ Alassane Salam de nun ñi ay gone lañu yaroo ci moom waaye bu daa wax dañu koy wër nii di ko seetaan di ko déglu moo nu jëkk a wax tam xarit bu ñëwee na ngeen jàng junni xulwalaaw mënu ko si laa ko jëkk a jàng boobu maa ngi jàng école si laa ko jàngee ba si moom ba man ko bind tam xarit ma jàng ko si moom ba man ko mu ne bala ngeen a dem bala ngeen a fay jóge nag ko kenn ku ne def junni est-ce que boobu bëccëg la wala guddi si reeru tam xarit waaw bu nu reeree ba pare mu ne balaa kenn dem na ngeen def junni bi xul walaaw est-ce que waaw ku baax la yaa baax waajur est-ce que yaa baax waajur wallaahi waaw ku yàlla may la nag ku yàlla mayoon la waaw ku sama waajur a tim ku mu gëmoon laa tim est-ce que lool xaritama mu woon a tim mos na ko wax jibri mu ne ko kenn du la jir àjjana waaye del jéggale kilifa nga del jéggale loolu toog nañu wax ko kon sëñ bi ñu ngi lay siyaar bu baax yow kat nga neen nga fii
waaw ndax ku bokk sa moom sa moom rek ngeen lu fii waaw kon ñu ngi lay siyaar bu baax a baax ñu ngi lay siyaar bu baax a baax barikàlla salaam barikàlla mas nga ko fekk si njaareem moom barikàlla waaw ki ma ko tuddee nii moo ma xawoon a mag am at ànd na ma ak moom ak Matar Ñang mi ngi dëkk fii nu fanaan fo bi ñu noddee la nu fëgg ni jóg leen jàpp nu jóg jàpp booba yooyee temps noo ngi dugg ci kii bi ba daanaka julli faratalo na ko nii mu ni jóg leen jàpp nu jóg jàpp mu daal di ne alsaan jiite leen alsaan daal di taxaw mu ne ma man ngaa li xaam man ko waaw mu ne ma li xaamal ma li xaam maa ngi ma tànn rañ alsaan nekk si kanam mu jiital ñu jiital ba mu ne ma na ngeen góorgóorlu tey julli nii rek la waaw julli kat yàllaa ko santaane na ngeen góorgóorlu tey julli yàllaa ko santaane loolu dama mos nañ ko wax njaareem benn bis boobu nag laa mos a demee sa kër ga moo tax man booba nag laa fa gëjee tamit yàgg na nag yàgg na ndax yàgg na lool booba nag ay waxambaane yu ndaw rek alsaan mi la àndul ak benn waay bu ñuy wax Matar alsaan moomu waaw alsaan mañ ko tudde woon non déw sunu waajur mos na koo waxati nun ñii sax booba sunu waajur làqu na alsaan moom it yàlla daa defoon day bàggate fii Kayar fu mbokk nekk mu di ko seeti mu ñëw fii nu nuyu ko kii ko ni ko waaw mënoo ñaanal alsaan daa nungu la toog si dëkk bi xam nga boobu noonu nungu fii nungu ko gën da toog di liggéey rek alsaan dafay nungu la toog mu daal di muuñ daal di ne alsaan bàyyi leen ko rek alsaan bàyyi leen ko mu dox alsaan bàyyi leen ko mu dox boo waree toog dina toog bàyyi leen ko mu dox sa waajur ku baax la ku baax la kenn la rek ku jamononte rek moom nga musa nungu ak ñaanam mbaa nga mus koo jëfal dara neel alhamdulilahi rabbil alamin neel alhamdulilahi rabbil alamin wallaahi sa waajur du ma ko tuddee wàllu yi sax dama koy tudde mbir ne ku yàlla wàcce kéemaan gu ne wan nañu ko fii di yaay toog kéemaan gu nekk mos naa romb armeel yii daal di ne ana ngañ càmb ku kii yoon ñu ne ko faatu na de bi kii mu ne saraxe leen ko xorom daa amoon borub xorom moo ko tey dugg àjjana daal di ne def leen ko ana doomam ana doomam loolu koy def ko moom lu mu ne koy bala laa bàyyi ko dañ ko def waaw door a dem loolu la am na ci dëkk bi ba sunu waajur faatoo ba mu am ay atatam ñëw na fi daal ni seen bàyyi nga àjjana waaye saraxel leen ko mbubb waaw saraxel leen ko mbubb seen bàyyi nga àjjana waaye saraxel leen ko mbubb te ngeen góorgóorlu waaw sa waajur ku baax la ku baax la seet ku baax la ku baax la ku baax la ñu ngi lay siyaar bu baax a baax waaw mais kontaan nañu lool nag si sa njëw bi ni ma ko sëriñ waxee nii ma ne ko dereti sëñ Alsaan fu mu ñëw xiiwal doo nga fa nekk nañu ko fonk te dalal ko sunu waajur tam ku ko fonkoon laa tim nag ku ko fonkoon la su musaa ñëw ci kër gi ba kere muy dem lépp luy yitteem lépp luy ko lu mu wax rek ñu def loolu waaw lu mu wax rek ñu def loolu day jikki-jikkee tim daal di jóg rek na ma gone yi jëlal kii ma dem waaw ma dem place sàngam day jikki-jikkee ma dem place sàngam waaw ku baax la ku baax la xàmme na tey ak ëllëg de saa borom mayoon na ko de
ko xam tey ak ëllëg la woon wallaahi waaw baakente ko tur alhamdulilah barikalla alhamdulilah barikalla Serif mi nga xam leen to waaw Serif moom foo wëndëral la waaye ci alhamdulilah koor gi rek ñëw na ba jaaram bi togg ndog yi ñëw na ba ca barab fekk la ma fekk waaw ay lu jiitu lañu daan déggante bu baax a baax mooy muy ku baax ku xam lu baax rek ko ñor waaw ci noonu lañ xamante daanaka di dégg waxe sëñ bi rek mu ñor ko loolu mu def ci yite ñu xamante wallaay wax lay téye ko waaw bu baax moom waaw kii maama ma tib moom dëkk bi waaw mu koy wax kay Serif Assane Fall waaw Serif Assane Fall moom ñëpp xam nañ ko moo dëkk bii moo ko tippoo waaw moo ko tippoo ku fi nekk ab taalibe est-ce que koo fi gis bu jokkuwul si sëñ am di ma nga jokk si sëñ Moussa Ba kii keneen yëpp ñi sëñ Assane yoroon rek waaye place sub sëñ Assane waaw waaw lépp nag bàyyil nañu ko fii fàggul nañu fii waaw fàggul nañu fi moom moo tax alhamdulilah rabbil sant nañu bu baax alhamdulilah amin waaye def nga lu baax nag yooyu def nga lu baax de def nga lu baax Serif jërëjëf yow mu ko fi andi ndax yéen xiiwal nga fu ndox daa taa boo fa demee fekk fa tepp te yéen ñii di xubbitum ñu baax ña ku leen di xoolal ñu baax ñaa dem gis ko sa rek kon yàlla na yàgg amiin yàlla na yàgg lool ànd ak barke amiin ànd ak barke jërëjëf salaam sëñ Modou Moustapha sëñ Touba dafa wax ni nanu dabaat lañu rawoon ca baayam jaan ju ndawee ju mag jakat falaayam daa wax ni ku weddi gis ngóolool nga jox ko baaraam buñ ko moccul luggul ko gas ab xabroom loolu la ko wax si doo bëgg bàyyi wax xool gis nga ni tàngoor yi mel ak nii wax nañu ko lu yàgg to booba fii bu di lépp ab gotu la woon boo jógee ci kër gi doo gis dara fii la bukki yi jooy waaye dadaa toog si ëtt bi ba yàgg nu wër ko nii di waxtaan muy wax mu ni Jibri xanaa xoolal làmp yi Jibri gisoo làmp yi bàyyi na ko déedéet gisuma mën ko lii léppi làmp lii ñëw tey la gisoon lii làmp yi wallaay moom nii la gisoon waaw isi dangoot bii booba lii lépp bukki yaa ngi bëgg kii déedéet motul 1 kilomètre mën a kii waaw loolu nga muy leeral mën a gisoo kii te gis nga xay gii xam nga xay sa tool baa muudu nee na yàgg dina doon marché te lu mu la te wallaahi man day lu mu wax rek gëm naa ko wallaahi lu mu la wax dina am lu mu la wax ci àddina rek dina am kooku kéemaanu suñu borom la woon xëy day doon marché déedéet sëñ Alsaan Salaam a ko wax moo toog nu toog si garabu baay ji nu toog guddi ñu wax ba mu ni Jibri mu ne xay dina doon marché gisoo lamp yi leer lépp dina ñëw marché dina fa waaye ay tool maa ngi lool waaye fi mu ne nit ñaa ngay fàq di dëkk di ñëw di ñëw rek fu muy mujj moom gi yoon waa ngoogu mu sant yàlla dama ne la sëñ bi kay sëriñ bi yàlla nañu ko yàlla fayal waaye ko kenn la rek benn mbindeef la woon rek ku yàlla mayoon la lool ku amoon baatin la te sëñ Alsaan jéggi na doomu aadama wallaay asim boo ko musaa tiim jéggi na doomu aadama ndax bu ko neexee dadaa ñëw ci kër gi ba yàgg fi noonu xam nga boobu nit ñi bariwuñu nii kër gi bariwul nit bu ñu ko lalalee basan bi mu tëdd si ëtt bi dañuy woo noonu gone yi ñëw toog si kii waaye bu ko neexee day xees pecc bu ko neexee mu ñuul
bu ko neexee tey day xees pecc man nem naar bu ko neexee mu ñuul loolu daal dañ ko seetlu ci moom te loolu ma la wax nu koy bësal tànk yi moo wog mbuum bii daal di sama liggéey bii koo gis sa yaram araamal na sawar ndax badar lañ ko dakk mbay ñangatim ko daa far di toog ak moom gis nga mbay ñëw na ko sëñ Asa Salaam kenn la woon sa waajuru baax lépp lu mu la wax loola de am na lépp lu mu la wax rek am na wallaahi gindi na ay nit woo na ay nit ni leen bu ngeen deful nangam ak nangam wallaahi ba tey boo nit ne ko nangam ak diw ana diw mu ne ko ma nga sawara amoon na sama wujju yaay wu nekkoon fii dani ma nga àjjana xam ngeen li ko yóbbu àjjana ñu ne ko déedéet mu ne da ngeen koo tam te du xamul dara da ngeen koo tam te xamul dara moo tax ma nga àjjana ma ne la sëñ bi kenn la woon benn jëmm man gisaatuma jëmm moo tax kenn rek la si sëñ Alsaan kenn rek la ko kii mission suñu borom lay dox sëñ Alsaan Salaam fu mu jëm boo ko xoolee xam mission suñu borom lay dox kéemaanug suñu borom la wallaay assi soo mosaa jàkkaarloo woon rek nga xam ne kéemaanug suñu borom la waaw ndax li mu lay wax du yorub téere du déedéet du yorub téere du yorub kii dara te tépp lu mu la wax dara du kii waaw moom kay moom toog ne nit ku ma gis xam naa bis bu mu juddoo xam naa bis bu muy faatoo xam naa dina dem àjjana wala du dem àjjana donc nag yow yàlla man la gisee waaye nag bul na bàyyi deenu siyaar si waaye sa waajur de jàppal ne amulu denn ko di kaw su man a gisuñu ko amul wallaahi sëñ Alsaan moom da koo xam nga yu jamonoon gisaguma ko kii naa ku nekk waaye gisaguma ko la mu daa ñemee wax nga di ko teg bët te billaay wax nanu lu xamante ni fii bàyyi ko fi dox nanu lu mat fanweeri at man ma doo seeti saa bët nangam ak nangam dina am fii ma dox fanweeri at fi nekk fii door ko seeti ko waaw moo tax man la ku mel ni moom amul waaye daana yàgg kër baay gii de daana fi yàgg daana fi ñëw ay menn at mi daana fi ñëw lu man ñetti yoon ñetti yoon waaye nii walaay nii lan ko daa toogee wër walaay assi nii lan ko daa toogee wër ko walaay assi walaay waaye man ni la dan daa yàgg ak moom ci kër gi man na léeg-léeg nga xëy sëñ bi xees pecc léeg-léeg nga ñëw ci moom fekk ko muy weer du ñuul ko ñuul ko walaay waaye ku baax a ngi Jamaal ak Jalaal la waaw ku baax a ngi see yàlla tey ñii ñu saa boroom yabaloon dunyaa la ñuy dox mission ku saa boroom may sens nag nga dajeek ñoom te xolum gëm ba nekk ci yow di nga sa tibb waaw boo gisee noonu sunu waajur lu bari ñu mu tibb ko ci moom da koo gëmoon waaw moom da koo gëmoon waaw da koo gëmoon xaritama lool mu gëm ko lu mu ko wax rek dina ko def lu mu ko wax rek lu mu ko tegtal rek dina ko def waaw jar na lu ko kii jar na lu ko wallaay ak si man wax dëgg yàlla moom sopp naa ko lool waaw fii jar na kii jar na lu ko
kii ku mu sa jamono moom waaw jar na lu ko ëpp lépp lu mu la musa wax dara du si deñ te soo ko nee jàkk rek xam ne waajaa ngi nii lay ne waajaa ngi fu mu jàng la waajaa ngi fu mu jàkk laa ilaha ku mu waayal kay waaye yàlla nga te doomu aadama bu mu taxawala tim sofaan bu nekk ci yow balaa dem dina deñ wallaay dina deñ waaw ndax li ma lay sant li lay sant di nga ko def wallaahi diw ba bàyyil nangam defal nangam def nangam waaw bàyyil nangam kat bul ko defati bàyyil nangam illa tubaarkàlla bu fekkee ne gaa ñu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fii te defaluñu leen lii nu leen defal nii nu leen fonk fonkawuñu ko taxawuñu ci matal seen àq seen barke ci ñoom dong lay yem waaye du agsi ci nun ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne amal li dunyaa ka annaka la tamuutu abadan wa amal li axirati ka annaka tamuutu xadan ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéey bu rëy nu bañ a seet kenn foo féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo ñëpp bokk wormaal ñëpp bokk sàmm ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp li nga xam ne moom la ñu alxuraan wax ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum ñi gëm ñëpp seen deret benn la ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre woowee waat na jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom ñu seet nag masuliya maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore seen masuliya di lu mag ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk te loolu lépp yow yaa koy gàddu sa responsabilité rëy na. sant naa sëñ Adama moo tax ma xam ci jaadu na doom la ci sëñ bi farlu na ci wane ku yasan salaam te sant naa sëñ Adama moo tax ma xam kii jaadu na doom la ci sëñ bi farlu na ci wane kuy